sama mbokk ma lay denk li de defal li nga wara def xam fi nga wara dem japp ki la japp ki la japp lu ko japp ndax nit ñi leen lañ bëgg jamono ji ko am ñu top la ku ñak ñu bala ku deñu fatte la li bëgg yëp ci jamono ji moy duñ jaamé yal mais bu nit gañu ba sa car du wëtir li bëgg di dal seen aduna moy bu romé ñi japp lenen ki nga xamanteni bëgg nga la bu ko jappé do ta amna lo xamne or ben ñu nga fay amé bu la romé rek do do ko ma ku la nekk ci li nga nekk jamono ji bu jaamu yalla pétto defal li nga wara def am fi nga wara def nga nit ñi leen dong lañ bëgg ku ñu fowé bu la léré ni ki amul lu important ba nga fa dem xolé keneen mais téwul li nako jamm so mbokk di gëna la li jappal gi la japp ki la japp ko japp ak ki mu japp la wi continue xamal sa bop xam yaay kan xam li nga wara def xam li nga tek sa tank lu dul farala bu ci dox ñu ñak fay tamit bu ci dox di gëna la li